lay doxé démocratie lool la ndax dañuy abroger loi d'amnistie man japp na ni biñ koy def man waxon na ci bir mais le gouvernement l'a fait et je suis solidaire du gouvernement faut que aussi lool leer def na interview à la veille de la campagne bok na aussi xamna ci lima andil ay jafé jafé ci presse internationale manelene buñ ma falé dinañu juger Sonko dans les 100 premiers jours président Macky Sall wa mané mayo dégg na yow né nañ ma buñ la falé da ngay jël Sonko def ko premier ministre da waxuma lol dé dama né xam nga Sonko yag dama sonal mané ko mais da waxuma lolou dama né dañ koy atté ci 100 jours xawma ndax defna wala deful buñ ko atté ci 100 jours après on avisera mo gën nit ñi di nek ci ay di nek ci ay procédures yo xamni du yegg guddou le pays a dañu soxla ñu réew mi ñu liggéey ko ñi nga fatalikou les journées portes ouvertes fi amon mais kenn liggéeyul won ci réew mi ndax man je suis un militant du développement économique man dama bëgg nit ñi liggéey dama bëgg nit ñi am dama bëgg nit ñi am jamm dama bëgg nit ñi di dox seeni soxla tant que ñu ngi am ay troupes lool mënu ta nek motax ci j'avais pensé que effectivement ci Sénégal ci lool ni ci lool la len di wo nañu fexé nit ñi nek ci jamm nañu fexé nit ñi di dund ci jamm li nga xamné mën nañ ko safara ñu safara ko li nga xamné jafé na ñu tek ko ci table di ñëpp xam ku nek wax ci sa xalat bu boba samba sidina né man kat li ni la ko gissé en matière de législation du travail kenen wax lenen kenen wax lenen ñom ñoy décider ñu tan ci li nga xamni japp nañ buñ ko défé dina doxal réew mi ñu def ko parce que kenn mënutul diriger réew mi sans des consensus forts ça il faut que nit ñi xam ko nang ko consensus fort nak do ay entrisme dedet waxuma lool du bayyi li nga nekkon dem fekk ñi ci dess dedet waye ñu am sañ sañu tok wax su xalat mais dans le but de construire dans le but de bien faire defal nañu vision 2050 man japp na ni vision bi pour suite PSE la te pourtant ñoo wax nañu ko nit ñi rek ñoo déggu man lire na document d'orientation budgétaire pluriannuel man lire nako ministre bi présenté wu mi ngi ci site miné 2025 2026 2027 li lañuy def man gis nako mi ngi ci document bi mënul def leneen luddul lolu mënul def leneen luddul lolu at bi ko jitu 2024 bi 2025 ministre bi fi nekkon présenté won nako assemblée nationale 2019 2020 2021 man mako présenté won en tant que ministre des finances réew non lay doxé duñu fi inventé dara duñu def dara amna raay bu réew mi tégué ñom buñu ñëwé ñu yok vitesse bi yok cadence bi xeyna fiñu doon tabax école ñu né dédé duñ fa tabax école électricité lañ fay def fuñu doon dafa électricité ndox ñu né dédé ndox lañ fay def mais la vision reste la même mais ñun liñu waxon man lima waxon moy réew mi war nañ ko électrifier ñepp am courant ñepp am ndox ci ñetti at et c'est possible gis na ni ñom dañ ko daq à plus tard bon c'est le choix biñu def mais japp na ni mën nañ ko def ci dir bu gatt série des dernières questions et puis on lève la séance je reviendrai là dessus coalition jamman gëriñ serigne gey wal fadjiri sama question moy dañu gis yenn ci ay investi yu coalition jamman gëriñ yu ñu ne quitté nañ coalition bi diko wax ci thiès di wax ci guedjaway le cas abdoulaye dieye ak nene fatou mata tall lolu nak ngeen koy gérer ndax aussi non la démé jerejeuf sunu coalition comme toutes les autres coalitions investiture bi mu guenné amone ay amna ay jafé jafé batay ji ab yo xamni contane nuñ ci té ñu nekk ci sen droit ndax ñoom ñëpp li ñu bëgg
moy liguéyal Sénégal té japp nañ ni mën nañ ko def ci assemblée nationale bi amna ño xamni dañuy mer nga dem séti len waxtaan ak ñom ñu ngi ci def luñu mën amna ño xamni dañuy mer gaawa wax ñu ngi waxtaan ak ñom amna ño xamni sax dañoo waxul ñu ngi ci biir waxuñu dara lolu coalition yepp koy dund man ak responsable li fi nek ñu ngi waxtaan ak ñom 17 nu ñuy fexé ba ñepp delu ci pour ñu mëna assurer une belle campagne assurer une belle victoire ñi nga tudd ak ñi nga tuddul ñepp nak ku ci nek ñu lay talal loxo ku ci nek dañ la séti ndax ko gis ñu investir ko même bu né bayina da ngay japp ni keuyit yi mom ci bopom mom mo dox fekk ci ñu né ñu ñew leen ngeen investir mo ñu japp ni jaaduna ñu investir ko amu ci kenn ko xamni dañ la fekk maintenant politique mo bindo nonou toujours amna ño xamni da ngay genn ñeneen ño waxtaan ñu lool yépp amna ci mais ñun ñëpp ño bokk Sénégal ñun ñëpp nous avons les mêmes objectifs leneen li nga xamni waxna ko fi moy ci loi d'amnistie ma ngi ci doon dundu légui waxon na ci lama xalat mais def nañ ko et Sénégal japp na ni wessu nañu tay ji li gëna jamp du fayante li gëna jamp moy situation économique bi ñu décrire defé na ni lolu mo gëna jamp ci sama gis gis mo gëna jamp di yé lo xamni mën na jur fitna donté nak donté bakkan ku sabab ginaaw yalla dem bi deug neex yalla kenn war la ko baal ci anam yiñ ko defé ko xamé dang ci gañu wax deug war nañ la massaw outal la ndampay waye li nga xamé dañ ko deugmal mom mo gëna doon urgence man buma sañon et ça c'est une proposition ndax fi rew mi toll élection yi buñ ci génné ci le 17 décembre novembre xeyna un assemblée bi ñu mëne ko installer vers la fin du mois mais j'appelle la classe politique ñu may gouvernement bi quelle que soit la majorité ñu voter la loi de finances en procédure d'urgence et sans débat fofu le toll gis nga le ministre premier ministre bi wax fi mu toll moy des solutions immédiates du solution ma ngi dem ba ngone du solution ba suba c'est des solutions immédiates pourquoi sans débat parlementaire yi xam nañ ni octobre ba juin la session elle est ouverte gis nga buñu voter budget bi ba nga xamni le 1er janvier gouvernement bi dina am djuntukaay yu meuna liggéey dotu ñu nek ci ay solutions d'attente mo xam budget bi baxna wala baxul peu importe bu boba ñu jot rapport yépp def nak loi de finances rectificative bo xamanteni dañ koy waxtane assemblée courrier bu fa meunti nek sensibilité bu fa meunti nek wax sa xalat mu don lo xamni c'est un débat profond qui intéresse l'avenir du pays man japp na ni fi yef yi toll lolu moy li gëna urgent et non yenen préoccupation xamni ñu koy soulever li ñi wax ni buñ ko bayé muy dem fi ak ay wër yu néw mëna metti ci ñëpp en 2021 fofu lay jéxalé président Macky Sall daf ñu génné ci gouvernement mak samé morom yu bari ñom dem ci yalla bur Abdallah John Mimi Touré ak ñu bari mu génné ñu ci gouvernement woté secrétariat exécutif defana ni amna ñu tok fi ñu féké won secrétariat bobu
mané ko ni réew mi di doxé fi finance publique yi toll ak ni réew mi mel mën nañ ko bañé yépp mais gën ba bari fi ak ñent wër réew mi dina yëm amna ñu ko féké fi ñu tok li may waxit amna ño xamné féké nañu buñ koy wax gis nga bo tamé def finance publique am ay jaar jaar dafa am lo xamné dang koy ndortu ci cycle finance publique xamné mi ngi jëm fo xamanteni kiko soké wala kiko def mën nako baña contrôler ci ndax limu yaq da fay djéggi dayo da ngay xey mu melni mar d'Italie cancer bu métastasé wu fep lay jappando yalna ci yalla mussel suñu rew mussel ñu ci ñun ñep def ci rew mi jam mais ñaan suñu coalition on a un programme qui permet d'apporter des réponses urgentes.